jamono ji moom la nekk di ko dund fii nga xamante ni moo di si buntu stade Iba Gueye bu Mbacké donc rek damay jël ñenn si supporters yi ñu wax final bi nan lañ ko waaj mais aussi tamit ñu woote jàpp gars yi nan ngeen yéen ban équipe ngeen àndal Ras kese Ndamatou yaa tout Ras seul nag duñ ko dóor ba jox ay wax ji mën naa nekk Ras maam la maam doom du ko dóor bu yoroo ma dóor ko 2-0 bu yoroo nag ma dóor ko 3 li muy jooy na ko teel a jooy bu jeex tak parler bi mën na nekk fii mais voilà kon ñu jox les supporters AS Ndamatou donc waaw borom zone bi tey jii Ras dëkkandoo leen la wax de waaye tey ay amul xari amul mbokk nu mu def jël defet mi ngi nii gis ngeen ko vraiment tey nag gars yi ñu ngi ran di waaj dugg si stade bi nekk ab final bu mag boo xamante ni donc moo la ñëpp di xaar en direct si xibaar Rewmi TV dañuy wéy ba tey joxaat les supporters kàddu gi ndax nee naa leen nag tey ñoo moomee en direct xibaar Rewmi TV nga xamante événement bu am mu da si dem ba jeex rawatina nag cette fois ci mu nekk loo xam moo soxal sport bépp ndaw bu nekk ci département bi tey dafa ñëw la finale bi nga xamante ni Bathie Sock ba mu jiite zone 3B moo ko amal ak ñi mu si àndal yoom ñaa Okas Star donc dañu wéy tey joxaat les supporters sa yow yaa ngi Ras am Ndamatou man Ras la dëkk Ras seul équipe bu tedd bi li tubaab bi li Serigne Touba waxoon tubaab bi laa koy wax Ndamatou boo njëkkee woon si ñun xale jigéen ñi Cheikh Ras dëkk la de Cheikh Ras dëkk la de seen xale yi macha allah ak waa Ndamatou aussi ba tey ñooñu ñooy xale jigéen yi nga xamante ni ñoo bokk Ras voilà xaamu jëm leen jege rek ñoo ngoo gis ngeen leen waaye ASC Ras ba tey ñoo nekk noonu di wàcc seen final bi dox ak ASC Ndamatou si kanam tuuti lay doon. ñun Ndamatou lañ àndal. score bi ñaata ngeen di war a gagné tey. xanaa ñu door leen bit rek. bit waaw. incha allah day am. 8 doy na 8 baax na. ça va bien. ba yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. tey da nga ñëw pour teewal ko. dañoo ñëw pour supporter si ASC Ndamatou dëkk bi. ndax mun naa xam score bi ñaata la war a doon. est-ce que du 5 xaaral 5 ba 6 ba 10. kon daal mën nañu xaar 5 ba 10. ba 10 waaw. waaw Ndamatou daa mel dañoo soxla. waaw dëmm yi ñëw nañ. dañ ko yëg. fan ngeen waa Ras wala waa Ndamatou. non non Ndamatou lañ dëkk. waaw xale Ndamatou. xoolee rek xam ne Ndamatou lañ dëkk. dégg nga ko Mame Fallou nee leen boo leen xoolee xam ne Ndamatou lañ dëkk waaye tey ndax mën nañu am score lan ngeen indi tey lan ngeen di tegal waa Ras ak wàccaay bi ak naka ngeen ñëwee pour teew pour jàppale seen équipe. Ndamatou moom yaa tout muy boo ñu xoolee rek xam ne dañuy gagné moom. da ngeen di guerre. incha allah. dégg naa Ndamatou réew la de kii. Ras réew la de. non Ndamatou kenn du. tey moom Ras moom bee boo ma xam ne am na gan gu mat gan ndax Ndamatou day dagg sa yaram te 4 la koy dóor incha allah am na xew. 4-0 ngeen di dóor. 4-0 la ñuy dóor. waaw dégg naa waa Ras nee duñ may dara tey de. ñun tamit duñ leen may dara. man tey boo ma doon jox score ñaata nga may wax. ah tey boo ma doon jox score ñaata. 4 rek 4 laa lay jox 4. dafa mel ni 4 ñu ko wax bari na de. 4 laa lay jox 4. ma jaaxal waa ASC Ras nee nañ ñu 4 la ñuy gagné de. ah ñoo ëpp doole. waaw day ndeel dagg yaram ak sin baara dañ koy semere ba seen koñ. dana leer ci kanam mbokk yi yéen ko déggandoo diggante ñaari kaay demal nañ leen fi nga xamante ni mooy waa Ras tey ñu ngi fii ci waa Ndamatou xam nga supporter yi tamit benn lañu ñaari koñ yi seen kii du yomb vraiment ngeen di ànd ak xibaar Rewmi TV fii ci stade Iba Gueye de Mbacké. Mbacké Bawol jógu leen tey ma woy suñu ay seey Bathie Sock jógal ma woy ay seey président zone 3B tey ma woy ay seey jàmbaar la jàmbaar yaa doon nu njàmbaar tey ma woy la bala ay tabu rek Serigne Mbacké Mara soxna Njaxan Mbacké sa yaay kooku Serigne Abdoulaye Mbacké baay mayo yi rafet na ndeysaan war ngeen ñëw fu match Ligue des Champions yi tollu de ma ne ko trophée bi dina yàgg Ndamatou meilleur supporter ndeysaan pétale yi ak fumigène yi waa Ndamatou ngi noonu waa Ndamatou jóg nañu xoolal fumigène yi mel ni ku nekk Santiago Bernabéu ñu ngi mel ni ku nekk San Siro ñu ngi mel ni ku nekk Nou Camp ñu ngi mel ni ku nekk Old Trafford ndeysaan
Merci beaucoup, merci. Voilà, le décor est campé ici au stade municipal de... Allez, c'est parti pour cette finale de la 3B qui oppose l'AS Ndamatou à l'AS Seras pour cette première partie. 45 minutes à disputer pour cette première partie. Attention, l'AS Seras, dañuy dem attention pour cette première occasion France. Quel tacle défensive pour sortir ce ballon à corner. Ndamatou, vert et blanc, race orange et blanc. Allez, c'est parti. C'est centre. Dañu koy repousser mu ñëwaat ba tey ak waa Raas attention dañu koy contrer mu dem faute. Arbitre préfère laisser l'avantage. Ba tey waa Raas yor bal bi dañuy changer complètement de côté. Attention, la passe est trop long. Tous bi dañu koy sànni. Ndamatou yor noonu dañuy essayer de trouver la bonne voie mais la défense de l'AS Seras est bien présente. Day dagg dugg day renverser ñu kar ko def faute ci moom. ko benn jogonal ñu mbëkkaat ko waa Raas Ndamatou contrôle bal bi perte ko. attention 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 tagaase na ko gardien bit bi di yooxu di saaga waaye li waaj daj boo ko xamoon ba léegi waa Ocas attention attention avantage bi avantage bi avantage bi jogonal bi excellent parade. Après une tête bien placée, mais le portier a pu récupérer. Attention, attention pour cette contre, peut-être une frappe qui passe en haut. Attention, le danger est toujours là. Qu'est-ce qu'il va faire dans la surface? Peut-être la frappe. Un bon tacle défensif. Ce corner bien parti, tiré au premier poteau, repoussé par la défense. Ndamatou ñoo yor bataille day def benn crochet, il n'a pas de soutien. Ñu bal bi ñëwaat ñu tàggale waat ko une deuxième fois. Bal bi des ak waa Raas orange et blanc yi. Attention, day dugg ci biir surface bi non. Attention mi ngi ci biir accroché et l'arbitre qui siffle que y a coup franc. Attention. Bu ñu leen gagné rek ñu waay de. Allez, mi ngi noonu. Le nouveau Ligue des Champions. Xoolal li may wax, perte de balle bi encore avec l'AS Seras. La frappe, attention dans la surface. Frappe écraser le but. Ah non. Ah non. Engagement du portier. Ballon perdu, toujours récupéré par les orange et blancs. Raas ñoo yor bal bi di wëndeelu ci terrain bi. Nu mu leen neexee, il faut laisser le ballon. Da nga war a bàyyi bal bi. Da nga war a bàyyi bal bi. Heureusement que am na benn coup franc, arbitre tiré na ko. Amorti de poitrine et dégagement. Chris ci milieu terrain bi yore bal bi noonu. Ndamatou ñoo passe bi baaxul. Excentré bi demul. Moom lañ doon jox bal bi mais demul. Waras récupérer waat bal bi à nouveau. Attention, arbitre lu muy wax waxul dara. Arbitre waxul dara. Arbitre waxul dara. Ndamatou Ndamatou Ndamatou. Goal! Goal! Oh! Profondeur waay. Attention, arbitre lu muy wax waxul dara. Arbitre waxul dara. Arbitre waxul dara. Ndamatou Ndamatou Ndamatou. Goal de Ndamatou! Goal de Ndamatou! Goal de Ndamatou! Goal de Ndamatou! Goal! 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 Ndamatou moo mane.
1 but à 0 ña ngay doxalaat ña ngay doxal waa Raas a ngay damyee waa Raas joganal bi arbitre nee na coup franc arbitre nee na coup franc Baara li laa lay wax nee na la nawetaan final kenn du ko football mais dañ koy gagné. expérience. Raas li muy def baax na mais nawetaan final. nee na ma ngay dax excentré pour mu génn mu def benn jogonal mu jóg mbëkk ballon bi déviation contrôle poitrine jeexagul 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 dégagé oh attention bonne lecture waaw waaw oh contrôle bi baaxul contrôle bi baaxul attention débordement daal di centré attention dégagé nañ ko dégagement bi baaxagul jeexagul allez deuxième poteau oh Guerre noonu du arranger Real et voilà le jeu se poursuit ici au stade Ibrahima Gueye Mbacké ballon pour les orange et blanc Raas ñoo yor bal bi noonu dañuy dem day chercher le soutien attention pour ce ballon qui va frapper le 1-2 c'est réussi dans la surface le but l'égalisation de la Seras et c'est fait l'égalisation quel but c'est bien travaillé day chercher le soutien attention pour ce ballon qui va frapper le 1-2 c'est réussi dans la surface le but l'égalisation de la Seras et c'est fait c'est bien réalisé. Linde dans la surface, il prend tout son temps avant de mettre ce ballon au fond des filets. La Seras qui vient d'égaliser face à la Ndamatou. Un but partout. 32e minute de jeu ou 35e minute de jeu. Raas vient d'égaliser. Attention, c'est reparti avec la Ndamatou sur le flanc droit. Joli tacle, le ballon va sortir en tout ce nom. Ballon sauvé. Bataille day des ak waa Raas dañu koy génne proprement. Raas gi footballu tubaab la ñu yor. Attention, dañuy demaat bataille waa Raas. Ballon perdu, ça va revenir avec les verts et blancs de Ndamatou. Ballon récupéré par les Raasois dañ koy yóbbu. Da koy yóbbu milieu terrain bi wëndeelu daal di chercher un appui. Quel jeu, ça mérite des applaudissements quand même. Attention Ndamatou ñoo jël dem dañ koy 1-2 bi c'est réussi. Attention pour cette contre de la Ndamatou. Centre bi dañ koy intercepté ñu mbëkk ko mu génn à corner. Il y a du jeu, il y a de l'ambiance. Corner bi c'est parti, repoussé par la défense. Deuxième ballon bi il va frapper. Attention le portier qui capte tranquillement avant de dégager. waa Raas dañuy dem et la touche c'est pour l'équipe de Raas. Real Madrid 2014 ak les gagné na 6 Ligue des Champions yow sa histoire yow yaa ngi fay de 125 ans gagné juróomi Ligue des Champions chaque ñaar fukki at ak juróom nga gagné benn Ligue des Champions loolu équipe bu ndaw la ñu xool Raas woo raté na ko raté na ko dafa ibbi pied bi dafa ibbi tànk bi daf ko ibbi da ngay perte bal bi du ko perte rafet na mais da koy perte attention jeexagul jox ko mu dagager la jeex na waaw kay dañ koy dagager ñu contre ko ñoom ci seen biir arbitre coup franc wala avantage bi day bàyyi jeex na
jeex na jeex na goal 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 de Ndamatou avantage bi day bàyyi jeex na jeex na jeex na jeex na jeex na xeex bi ci la bokk mu ngi noonu waa Raas ñoo yor bal bi di doxal yóbbu nañ ko ci ginnaaw arbitre def ci teg ay quelques minutes pour ñu dem ci mi-temps bi parce que dafa amoon xët-xët ak coow buuxante xeex neer bi nu muy demee jóg na ñu mbëkk ko mu génn arbitre waxagul dara ñu xool orzo way orzo mi-temps nañu sa tactique maintenant on va dire 4-3-3 je ne sais pas pourquoi mais là bon les possibilités offensives peut-être vont se réduire un peu, mais peut-être le jeu sera beaucoup plus aéré. En tout cas, merci beaucoup et bien vu et belle analyse. Avant le début de la deuxième période, c'est parti entre Ndamatou et Ras. C'est Ndamatou qui mène le score. Depuis la première période de jeu par 2-0, c'est reparti vite pour Ras. Et la défense est là, au grain, la défense de Ndamatou proprement à la régulière. Et le ballon va être ressorti, qui va franchir la ligne médiane et va transformer une passe en profondeur de l'autre côté. Et on dit la meilleure façon de défendre, c'est d'attaquer. Merci beaucoup. Là, Ras avait fait ça en premier mi-temps, mais malheureusement, c'est le repositionnement défensif qui les fait défaut un peu là. Il va foncer le numéro 7 de la boîte et le ballon est sorti. Penalty de l'arbitre. Penalty à la 5e minute de la deuxième période pour Ras. En tout cas, c'est un penalty obtenu à la 5e minute de la deuxième période par Ras pour égaliser ce soir. En tout cas, le public est debout pour voir l'égalisation. Il va se lancer et marquer. Voilà l'égalisation à la 6e minute de la deuxième période pour Ras. 2 buts partout. Oui. Entre Ndamatou et Ras, il reste beaucoup de buts ce soir encore. Oui, il reste beaucoup de buts. Comme je vous l'avais dit tout à l'heure, ce match-là sera plein de surprises. Ce n'est pas encore fini. Début deuxième mi-temps, 5 minutes de jeu et égalisation pour Ras. Ça promet beaucoup en tout cas. 2-1 depuis la première période de jeu et actuellement 2 buts partout. Égalité parfaite ici au stade municipal de Mbacké. Il fait 22h07 et personne ne bouge. Tellement la finale est prometteuse ce soir. Une finale ouverte sur tous les côtés. Ndamatou 2, Ras 2. Et l'ambiance devient de plus en plus extraordinaire ici au stade municipal de Mbacké. Avec des couleurs vives qui scintillent partout ce soir. Kase final baa ngi noonu nekk diggante Ras ak Ndamatou 2 buts partout. Merci beaucoup à ceux qui nous suivent actuellement sur les réseaux. di mën a seetaan nañu ngi leen di jaajëfal ñu toog seen i kër taal seen i télé toog di ñu seetaan mention spéciale à vous jërë ngeen jëf yéen it kenn du yéen jërë ngeen jëf ci seetaan bi waa Sam waa Ndam waa Marseille Ocass waa Darou Khoudoss foo leen man di nekk duñu fa seetaane cant ak ngërëm daal di leen di ñaan la attention waa Ndamatou ñoo yor bal bi noonu il faut jouer collectivement de leen bàyyi bal bi qui a cédé sa place c'est parti dans la boîte ballon repoussé mais le danger est toujours là attention à ce ballon oh ça passe à côté. football dafa am duel. attention.
Goal! Goal de Reims! Attention! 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 Goal! Goal de Reims! Goal de Reims! Goal de Reims! Goal, goal, goal! Goal, goal, goal! Reims dugal na troisième but bi. Match bi des na 10 minutes. Match bi des na 10 minutes. Match bi des na 10 minutes. Jëlaat ballon bi accéléré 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 côté droite attention quatrième but. Attention quatrième but. Attention quatrième but. Baaxul yàqoogul yàqoogul pour Reims yàqoogul pour Reims. Ba léegi Reims ba léegi Reims ba léegi Reims génne na ko. Quelle parade! Quelle parade! mu ngi noonu ñu xool A2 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 perte nañ ballon bi ñu ngi koy génne waa Ndamane ñoo koy génne benn jogonaal benn jogonaal benn jogonaal benn jogonaal baaxul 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 ñu xool ñu xool ñu xool ñu xool tous wol nañ 88e jeexagul perte nañ ballon bi attention quatrième but ba jeex na jeex na jeex na jeex na 4-2 match bi jeex na match bi jeex na match bi jeex na match bi jeex na 90e minute 4e jeexagul perte nañ ballon bi attention quatrième but ba jeex na jeex waa Ndamatou yëpp a ngi ñibbi ndeysaan contrôle poitrine gardien bi bu la neexee ba léegi bu la neexee match bi daanaka jeex na match bi daanaka jeex na 90 minutes yi mat na temps bi jeex na ñu xool tous bi ñu xool tous bi ñu xool tous bi tous ba léegi ñu xool mu centré ko deuxième poteau 5 mètres 50 arbitre bi léegi mu tas match bi arbitre mu ngi xool temps bi dafa bëgg a tas match bi arbitre mu ngi xool temps bi dafa bëgg a tas match bi arbitre mu ngi xool temps bi dafa bëgg a tas match bi mu ngi noonu final nii lay demee attention waa Reims ci ndam lu rëy li attention génn na 5 mètres 50 match bi jeex na arbitre tas na ko match bi jeex na Reims champion édition 2024-2025 zone 3B mu ngi noonu match bi jeex na tak Reims mérito na victoire bi. Reims, voici le portier et le capitaine de Ndamatou, les Verts Blancs, battu par 4 buts à 2. Les vainqueurs vont danser durant toute la soirée. Regardez les hôtesses, les médailles. L'organisation à la hauteur soit toujours présent. La presse
locales. Merci beaucoup à vous, chers caméramans, chers photographes, chers reporters. Vous êtes braves, vous êtes des champions. Bravo, et le travail continue. Et ça va rester comme ça. La fête est belle. Et elle va continuer d'être belle pour Rass ainsi que les organisateurs ce soir. Voici jeu de maillot plus un ballon pour l'équipe vainqueur avec le trophée entre les mains de Maïs, entre les mains d'Amsa Thioye. Le délégué de la zone 3, enveloppe de 400 000 francs pour Rass. Ballon issu de Malo. Et le capitaine Cheikh Thiam va prendre le trophée journal. Cheikh Thiam va prendre le trophée journal 2024 pour Rass. Il est là, entre les mains du parrain. Voici le trophée. Voici le trophée pour Cheikh Thiam, le capitaine de Rass. La soirée va être longue. Voici championne 2024-2025 pour la zone 3 de Touba. Félicitations, merci beaucoup. Merci d'être venu nombreux ici au stade municipal de Mbacké pour assister à cette finale exceptionnelle entre Ndamatou et Rass. C'est Rass qui a gagné par 4 buts à 2 face à Ndamatou, les verts et blancs. Ils n'ont pas démérité, c'est ça le sport. Il faut qu'il y ait un vainqueur et vaincu ce soir. La fête est pour Rass et la fête va être longue. Bonjour, bonsoir. C'est une grande équipe démérité wut final nekkul jongante, c'est une fête et fête bi tey avec la complicité de la presse, avec l'intervention de tous les acteurs muy la police, les sapeurs-pompiers, la Croix-Rouge, les délégués. Maa ngi sant ñëpp di gërëm le président de l'ORCAV, le président de l'ODCAV, l'ensemble des présidents des zones, le comité directeur de la zone 3 ak ñi nga xam ne tey ñëpp dañuy bëggee sport. Fête bi fête bu ñëpp la woon kon tey lii bu ameeti nag sëñ Jili mi daf ci def lu am solo ndax it daf ci jàpp ci nu ne jàpp ci siiwal bi jàpp ci équipe yi parce que moom yàgg na def ci sport tey Ndamatou mii ñëw jeu de maillot buñ sol ren moom moo ko jox ASC Rass da leen di defal teraanga kon sëñ Jili dañ koy sant lii rek la ñuy xaar ci borom tur ci kilifa kon lii bu amee dañuy sant yàlla bu baax a baax mais son yi bu Mbengue dama koy defal mention spéciale Cheikh Mbaye Gueye ñu ngi koy nuyu mais di remercier aussi Abdou Dia Amsa Thioye ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ si bés bi mais sooy man mënu ma la fay parce que nag vraiment à tout moment bu gisee dara loo xam ne tey jariñu Mbacké la njariñu département bi da koy indi parce que moom it pare na fi ab final ab match ci zone 3B li may wax mooy ñun jot na ñun ñëpp ñu def benn say xool li positif ñu koy wax parce que tey sport moo demee noonu la presse tey innovation yi ngeen def ci nawetaan 2024 moo gën a jaay nawetaanu Mbacké kon yéen dama leen di sant bu baax a baax a baax à travers Cheikhouna Niass Mbodj Khadim Fallou Kassé Mabou ku lim da ngay juum surtout les caméramans tey nekkul chaque jour nit ñëw stade mais quand on est chez nous en face de la télé tey bu match amee on a envie de regarder vos sites pour regarder les matchs de nawetaan te loolu buñ ko amee tey di bëgg ci suñu biir dañuy sant yàlla yàlla na leen yàlla jàppale wane ni kat ensemble nous sommes une famille kon nag lii rek lañ doon ñaan jeexe na si jàmm comme ni ko sëñ bi wax ñu ngi ñaan édition 2025 ñu fekke ko avec d'autres innovations merci beaucoup jërëjëf. Rass coupe bi da koo mérité parce que depuis 2007 ba léegi ñu ngi ci nawetaan bi di ko wut mais yàlla joxuñu ko victoire bu ne am nañ ko fi mais défaite bu ne am nañ ko fi naqar bu ne dund nañ ko fi xam nga ñu jàpp rek te woo bàyyi moo tax àdduna ak lu mën di xew amal gëm-gëm rek ci li nga nekk ak lu mën di xew rek ak ci loo mën di nekk rek amal gëm-gëm bi xam ni boo jàppee bàyyi woo rek incha allah day ñëw waaw Rass nag performance bi mu def ren ñëpp gis nañ ko wax dëgg yàlla ay match yu am solo la def championnat bépp Rass 3 bii rek la encaissé loolu performance la sérieusement dëgg yàlla gan gi football bi ñëpp gis nañ ko parce que l'expérience qui fait la différence joué nañ ñoom dañoo ñëwoon pour gagne
te loolu mooy di dëgg ndax final dañ koy gañ mais dañ ko jouer. expérience mën nañu 2 fois. oui mais taxul nga nekk sur terre boo égaliser. benn moment sax ñu commencé désordre joueurs yi commencé mën leen noo dal leen parce que li ngeen def leer na nañu leen na des mooy confirmer mooy dugal ay but mais yàlla dimbali nañu ci dooleem xam nga ñu ñëw confirmer loolu noonu mais nag Ndamatou wax dëgg yàlla équipe la boo xam ni macha allah parce que bokk na ci équipe yi mujjee créé mais li mu def kenn musu ko fi def sérieusement. mais ni ma gisee match bi ñu commencé deuxième mi-temps bi. da nga changé chemin bi pour sambul li nga xam mooy défense Ndamatou bi. waaw xam nga nit ki bu nekk ci benn affaire xam ko aussi bëgg ko te gëm ko aussi. parce que liñ leen wax rek bi ñu duggee Versailles dañ leen xamal ni leen carrément niveau yi du benn lépp ñoom lépp lu ñu am rek yéen leen ko ëppalee kon da nga leen di imposer ni leen lii laa bëgg te dañ koy def te biñ ñëwee loolu lañ def te gis nañ ni loolu lañ def incha allah résultat biñ ci bëggoon it am nañ ko. kon ñu ngi lay nuyu Modou Fall Thiam la Darou Manane TV. waaw merci beaucoup. li ñu la bëggoon laaj mooy. Ndamatou ak Rass dañoo nekk ñaari équipe yoo xam ne mën nañ ne ñoo bokk benn koñ. coow li bëri woon na ci match bi. mentalement naka nga préparé say joueurs yow ba ñu mën a dékku pression bi ak coow li nga xam ne moo amoon ñu mën la 2 fois nga ñëwaat ba réussir gagner match bi. waaw xam nga ñun depuis 2013 ba tey ñun ci lañ commencé suñu nawetaan 2013 nekk ci di góorgóorlu nekk délégué di am ay mandat di ko renouveler tey ñor ay poste responsable ay poste responsable ci zone bi kon tey ñun match duñu dépassé Ndamatou ak Rass nag seen diggante li yàlla def na ko ba pare te rafet na te tey ku ñëw xam ne rafet na final bu mel nii nga joué ko sans violence lépp rafet loolu macha allah te loolu ñaar ASC ndax bu ñu xëyee suba di ndékki ñooy bokk fenn fu ñuy nekk pour ndékki waaw mais wax dëgg yàlla sant nañ mais nag ñi ngi sant encore une fois les sites internet bugguma ñu buñ limee juum mais tey Europe Asie fépp waay nekk Amérique fépp waay nekk ci àdduna dara raw la te loolu bu amee c'est grâce à vous kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ñun nag entreprise lañ yor di ay ndaw di liggéey kon pare nañ pour tàllal leen loxo yéen ñëpp waaw parce que tamit li ngeen def kontaan nañ ci ñun pare nañ pour ànd ak yéen képp ku ñëw ubbi lañ la suñuy bunt merci beaucoup.